بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokku internet yi mbokku ñoo dellusiwaat di yeggali suñu das si wàllu finance islamique. tey li ñu bëgg a waxtaanee moom mooy jubluwaayu charia ñu koy woowee les objectifs de la loi islamique. donc tey bi ñuy wax lan mooy jubluwaayu charia boo xam-xam ñu ngi ko tënk si li ñuy woowee al maqasid al charia. donc mooy juróom ponk yi nga xamante ne nañ moo ëpp solo si li nga xamante ne moom la charia di jéem a ñoñal si dundu doomu adama bi. donc juróomi ponk yi bi ci njëkk moom mooy diine l'islam. donc bi si tegu di bakkanu doomu adama bi. ko ñetteel di nga xamante ne moom mooy xelu doomu adama bi. ñeenteel bi di doomu aadama bi ak njabootam ak xeetam ak waasom. donc juróomeel bi di doomu aadama bi alalam. donc tey boo jëlee li nga xamante ne moom mooy diine doomu aadama bi muy diine l'islam. donc charia tey bu bëggee ñëw tënk wala sàmm diine l'islam dañ koy jaare si di tere képp koo xamante ne tey da nga ñëw di gàkkal diine wala ngay jéem a génn nit ñi si diine. donc de l'autre côté aussi muy fexe nu muy taxawoo doomu aadama aussi mu gën a fonk diineem si mu gën a taxawaayu sàmm diineem. donc tey boo jëlee li nga xamante ne moom mooy bakkanu doomu aadama bi. donc charia day ñëw pour sàmm bakkanu doomu aadama bi. sàmm bi da koy jaaree si fexe ba nga xamante ne day tere képp koo xamante ne da nga bëgg di jël bakkanu doomu aadama. waaye aussi doomu aadama bi aussi mu tere ko muy caaxaane bakkanam comme lu mel ni suicide. donc si loolu da ngay gis ni tey l'islam dina toll jamono yoo xamante ne li mu daganaloon sax si doomu aadama bi donc dafay dem ba tere ko woon ndax bañ rek lu lor doomu aadama yi loo xam te ne mën na faagaagal bakkanam. te da nga koy gis lu mel ni weeru koor di nga gis koo xamante ne lii farata la woon si moom ñu dem ba wér-gu-yaram tax l'islam wàcce ko ne ko kat ñàkk woor moo gën ci yow ndax sa bakkan mën na see des. donc xoole yooyu rek moo lay wan daal ni objectifu charia donc su sàmm juróom ponk yi da si taxaw loolu. ñeenteelu ponk bi nga xamante ne moo aju si njaboot doomu aadama ak njabootam ak xeetam. donc sàmm njaboot day commencé si soññu nit ñi si ñuy amee njaboot si amin boo xamante ne si farata ak sunna lay tegu. donc mu nekk amin bu leew. donc nga xamante ne bu doom di juddu day juddu si amin boo xamante ne du am gàcce si ñu muy fekk waaye aussi moom it buñ ko fàttalee du si am gàcce. donc si biir loolu di sàmbee tere lépp loo xamante ne xeetu njaaloo la. donc xeetu njaaloo ndax bañkat doom soxee aussi ci loo xamante ne lii lu ñaaw lay doon. donc fu mu teree njaaloo donc day soññ si doomu aadama yi si ñuy fexe ñuy takkante seen biir ci farata yàlla ak sunnas Muhammad. waaye aussi di fexe ba nga xamante ne lépp loo xamante ne luy sàmm ak rafetal taaral njaboot donc moo ko si soññ. ñeenteelu juróomeelu point bi nga xamante ne moo aju si wàllu doomu aadama ak alalam. donc alalu doomu aadama bi lislaam dafay ñëw ko xamal ni que moom am na sañ-sañu dem fàggu ji alal. donc bu fàggu ji alal la day nekk si ay yoon yoo xamante ne yu lislaam rafetlu la. donc mu nekk loo xamante ne lii lu xalal lay doon. donc tere ko lépp loo xamante ne fàggu alal la bu xalal donc boo xamante ne lu xaram lay doon. ci tere ko ni ko si mbir mi ak mbir mi waroo si utee alal. waaye aussi fexe ba nga xamante ne doomu aadama ni daf koy sori lépp loo xamante ne moom la ñuy woowee ay fraude ay njuuj njaaj ak xeetu corruption yoo xamante ne day léeg-léeg ànd si aminu alal bi. l'islam wala charia du yam rek ci juróomi poñu maxaasal charia yi. donc am yeneen yi nga xamante ne naka si dolli yu mel ni par exemple te lépp loo xamante ne tey lu rafet la ñu koy woowee moralité ak éthique. donc yooyu si lislaam la koy dolli si ay jubluwaayam fexe ba xam te lépp lu rafet ñu koy digle
waaye lu ñaaw si mu koy tere. donc si loolu day fexe ba nga xamante ne nit ñi dañuy atewoo si dëgg, nit ñi tamit dañuy tolloo si seen àq ak ay yelleef, waaye aussi nit ñi dañuy ànd si ànd boo xamante ne tey àndu nawle lay doon. donc tey beneen poñ bi si topp nga xamante ne moom mooy di xool lan mooy njëriñu tund bi, dëkk bi nga xamante fi lañ nekk. nit ñi bu ñuy nekkee si seen ay àq ak ay yelleef ñu bañ a rek xool ne lii mooy seen àq lii mooy seen yelleef, waaye si seen biir àq yooyu wala seen ay yelleef dañuy xool la nga xamante ne moo ëpp njëriñ gox bi nga xamante ne si lañ nekk, ak de façon générale ñi nga xamante ne ñoom lañ nekkandoo si biir société bi. donc yooyu yëpp mu nekk ay xeet yoo xamante ne l'islam daf koy sàmm. donc di fexe tamit tere lépp lu bon la te di ñaax doomu aadama yi si lépp loo xamante ne lii lu baax la. donc si gàttal loolu lañ leen di loon tey, donc si li nga xamante ne moom mooy jubluwaayu charia si à travers li ñuy maxaasida charia yi zoom yi, waaye aussi si yeneen xeet yi nga xamante ne yëpp si jubluwaayam mooy taaral diine, taaral dundu doomu aadama bi, waaye aussi fexe ba nga xamante ne dund bu njooñ lay am si kaw suuf. donc ñu ngi leen di jaajëfal di leen ñaanal kooru jàmm ak salaam. donc lu si jub alhamdulilah, lu si dëng na nga xam ne suñu matadi la, et xaar si commentaire yi ak conseils yi ak suggestions yi incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.